mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bu ngeen dégg kàddu yooyu mooy lii nga xamante ni mooy am ci FAN-Oxy TV ci seen émission bu màgg bi nga xamante ni mooy émission géewu nabi nag buñ ko waxee amul xaaj amul seen kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulillahi ñi ngi lay woo ci seen émission bu màgg boobu di géewu nabi seen mbokk seen xarit oustaz Cheikh Sidaty Wade di leen ko amal ajjuma bu nekk nag di ci woo kii ñi nga xam ne ñooy tàggatu yonent yi di ci woo borom xam-xam yi ñu yëkkati seen kaddu di ko jëmale ci yonent yàlla Muhammad te ñu bokk ci xeet bi gën ci xeet yi muy xeetu kuntum xayrul ummati uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar kon ku ci bokk nag war ngaa jubali ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa kon mbokk yi émission baa ngoogu ajjuma lay am ñu leen ci wa ci Oxy 7 macha allah fa tabarakallah kañ lay doon ajjuma bii di ñëw lañ koy tàmbali ak seen mbokk seen xarit oustaz Cheikh Sidaty Wade waaye nag ku ci bëgg a participer ci émission boobu rek bëgg ñu invité la ci da ngay jël numéro téléphone bi nga xam ne ni soo ci wootee rek ñu kale la émission ñëw ci yow bu la neexee wala nga fekk suñu mooy 77 503 25 90 77 503 25 90 ku ci woote rek incha allahu rabbi moom la ñuy bind noonu ci suuf ngeen di ko seen ku ci woote rek ñu jël la ñu ñëw daal ci géewu nabi waaye nag kenn du Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon mbokk yi seen émission gi noonu waajal leen ko ñu ngi noonu